ku nekk yaa am choix ci tànn duñu forcer kenn ba lan nga jàng waaw léegi yaa xayti maître daara yi suñu état yii loolu mu wax ci constitution bi ginnaaw moom moo tiim lépp kañ lay pare nag pour daara moom maanaam budget réew mi duñ ko compal duñ ko sarax duñ ko may duñ ko tuddi bët ndimbal waaye jox ko ci ak xam yéen ñoon la ñuy war mën a jàpp très bonne question waaw xam nga loolu dafa mel ni am na ci gouvernement yi weesu ñu ngi doon tàmbali wax nu ñuy jàppale daara waaye dafa mel ni bu ñu yëkkatee loolu rek dafa am ñu bëgg wàllu politique lool maanaam dañuy xaw a politiser ba mu am ñu def sélection sëriñ daara yi ànd ak nguur gi ak sëriñ daara yi àndut ak nguur gi ak yu demee ba mujj gi xëy na objectif de départ bi mun na nekk objectif bu am solo waaye soo moytuwul buñ ci raxee politique rek dina am ñoo xam ne ñoom dañuy daal di rasu tey seen bopp ndax bëgguñu seen leen ci jataayu politique waaye initiative bu mel noonu amoon na ci kaw ñu ne dinañ jël benn budget alloué ko daara yi naka noonu amoon na initiative yu mel noonu ci kaw ñuy wax lu ñuy wax daara moderne donte daara moderne moom xëy na mën na wute ak daara yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii ci gox bi di Touba ndax am na beneen méthode éducative boo xam ne moom la ñuy def waaye li ma mën a wax mu fekk si suñu alaaji remarque bi mu def mooy constitution Sénégal comme ci droit yi mu wax amul xàjj ak seen ci kaw école buy jàngale nasaraan la wala école buy jàngale daara xam nga dañu ne le droit de l'enfant d'aller à l'école rek yem fa waxul école coranique waxul école française kon loolu rek mënoon nañ ci sukkandiku surtout que ñun ñëpp ay citoyens lañ am na ñoo xam ne seen waajur jàpp na ne daa war a def ci ñoom alxuraan ba noppi ñuy jàng leneen am na ñoo xam ne seen waajur dañoo jàpp ne dañoo war a def ci moom alxuraan képp yem foofu du ñu dugal ci ñoom leneen loolu tamit seen option la am nañ ci droit su boobaa comme ni ko sëñ Alaaji waxee waajur wi donte moom école française intéresse ko waaye mi ngi fay impôt nag nañ def attention ba dafa am lu ñuy wax impôt ak taxe impôt moom am na ñoo xam ne ay salarié la ñu ngi leen koy dagg à la source comme Sénégal nu ñuy doxalee ñoom duñu leen xaar sax ñu dem defal seen bopp déclaration dañuy dagg impôt yi waaye sénégalais yëpp nañ xam ne ñoom ñu ngi fay benn xeetu impôt bu ñu woowee TVA boo duggee ci boutique bi jënd dara rek fay nga TVA boo demee ci station bi essence bi jënd dara ak loo mën a def yaa ngi fay TVA kon ñu jàpp ne ci gàttal sénégalais yëpp ñu ngi fay impôt nag benn charge la boo xam dañ ko imposer citoyens yi képp koo xam ne sénégalais nga ngir ñu mën a faire face aux charges publiques loolu mooy définition impôt moom mooy lu ñu gàll ci ndoddu askan wi muy ay koppar yu ñuy jëlee ci ñoom ngir jàkkaarloog li nga xam ne mooy seen santé mooy seen éducation ak yeneen éducation nag njàngale li mu wax daf cee bokk ginnaaw nag léegi amul xàjj ak seen ci droit de l'enfant aller à l'école rek la ñu wax kon naka noonu ñuy allouer un budget à l'école française war nañu allouer un budget au daara loolu moom droit la boo xam ne mën naa ko leeral fii firnde ko confirmer ko que am na des na nag sëriñu daara yi la ñuy wax un droit on ne le négocie pas on l'arrache maanaam droit moom da nga koy foqati waaye doo dem di ci maslaa kon nag jot na xëy na sëriñu daara yi organisé wu ni sax am nañu ay association am nañu ay fédération ñoom ñu dem fekk nga xam mooy seen ministre de tutelle muy ministre de l'éducation nationale xamal ko ne le droit à l'éducation parce que éducation ak instruction dañu wute instruction mooy nga A B C éducation nag da ngay yar la waaw comme nag le droit à l'éducation xale bi daf ko am su boobaa ñun ñu ne ñun ñi nga xam ne ñun ñoo jël option defal suñu doom yi éducation ci daara yi maanaam ñu tarbiyu leen ci daara yi jàngal leen ak ci biir cadre daara ñun am nañu droit am suñu budget ñu jàppale ñu ci loolu kon loolu la ñu ñëwoon ñu waxtaan ci su boobaa dinañ gis ministre bi dina def benn jéego indi ay textes yu wóor indi ay juristes yu leer ñu taxaw moo xam convention moo xam dara lu ñu ko invité ñoom moo xam sëriñ daara yi dañoo organiser colloque wala les assises des sëriñ daara inviter les autorités ñu ñëw ñu wax lan mooy seeni problème surtout insister ci ñun naka noonu ngeen di jëlee budget di ko voter assemblée nationale di ko allouer l'école française ñun àq boobu la ñuy laaj ngeen jox ñu ko parce que ñun xam nañ suñu droit noonu bu ñu ko defee je pense que gouvernement bi dana ñii kat xam nañ seeni droit te ñëw nañu réclamer ko dinañ leen ko jox effectivement droit la boo xam ne ñëpp a ci bokk yam parce que budget la boo xam ne comme